asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi maa ngi lay ziare di la nuyu lu baree bari doon def benn vidéo rek ngir leeral sunu programme Codice de la Strada bi maanaam ki nga xam ne bëgg na cee bokk yan condition ci la ciy bokkee ak programme bi sax lan moo ko tax a jóg incha allah danaa ci jaar leeral ko ba mu leer balaa maa tàmbalee leeral yooyu damay expliquer d'abord kañ la programme bi tàmbalee ba kañ lañ ko commencé programme bi à ma connaissance ci maanaam ni li ma xam man may premier sénégalais boo xamante ni def na fi lu mel nii ci code de la route Codice de la Strada maanaam traduire ko ba mu àgg di ko jàngale maa ko fi njëkk a def te loolu depuis 2016 la preuve groupe bi nga xam ne moom laa njëkk créé ci loolu 2016 novembre 2016 laa créé woon groupe baa ngi fi ba léegi mi ngi existé li taxoon ma def ko tamit mooy dafa bari ñoo xam ni maanaam mbiru patente boolewuñ ci yoon seen bopp parce que dañuy wax ni dafa jafe dégguñ langue italien am na ci ñoo xam ne ñàkk jot képp moo tax defuñ ko léegi nag man ma imaginer benn programme boo xam ni dana mën a compenser maanaam dana compenser ñaari manque yooyu manque bu njëkk bi mooy ñàkk a dégg làkk wi mooy ñu mën la ko faram-fàcceel ci olof bu ko defee yow boo ko dégloo nga mën a xam baat yi nga xam ni wala cuts yi bu ci nekk lu muy tekki boo ci amee patience yàkkamti yoo da nga ko jàng ba mu jeex mën a dem defi examen loolu nag dafa am liggéey bu muy àndal ay message ay leçons yu ñu lay envoyé ak di la bàyyi xel tamit ak di def ay live di gën a leeral di def ay live yu baree bari ba nit ñi ñu baree bari dem ba mën a capturer bu baax a baax beneen bi mooy enregistrement yi parce que mënoon naa ñëw rek di def ay live naan ku bëgg a jàng da ngay am heure bu ñu lay fixeel bu boobaa daa am beneen problème bi ñu am mooy problème temps parce que boo joxee heure boo mën a jàpp ci journée bi am na ñoo xam ne duñ am temps boobu duñu am disponibilité ci heure boobu moo waral ñun ñuy enregistrer ñu préféré di la envoyer ay enregistrement chapitre yëpp enregistré nañ ko de A ba Z mais teewut ñi ngi def ay live gën a motiver gën a ñaax nit ñi ci ñuy def ay quiz di leen gën a bëggaloo affaire bi finalement day gis koo xam ne dafa tayaloon ci départ mais day dem ba am envie sax di yàkkamti live yi kañ lay am loolu day motiver nit léegi bu fekkee li nga xam ne moo concerné patente bii parce que vidéo bi waa patente bii laa koy defal donte maa ngi jàngale programme patente ci ak Cekuci mais patente bii li ko concerné mooy ñaar fukki argumenti ak juróom mooy leçon yi nga war a jàng ñaar fukk ak juróom la ñaar fukk ak juróom yépp enregistré naa ko ba mu àgg bàyyiwuma ci dara amul benn baat boo xam ne tëb naa ko wala benn quiz boo xam ne leeraluma ko ci lépp a ngi ci vidéo yi nga xam ne moom laa lay envoyé nga xam ne su ma la envoyé benn argumento mën naa am sax ñu bañ a jokkoo ma ak yow su ma la ko xasee ba envoyé boo xamee ni ñu ko jàngee rek mën nga cee sukkandiku ba comprendre argumento bi demandé beneen mais teewul comme ni ma ko waxee woon maa ngi def ay live di gën a motiver nit ñi ci jàng mi ñaar fukk ak argumento ak juróom yi tamit argumento bu ci nekk boo ko jëlee da nga koy jàng defal ko ay quiz boo dee ba am ci résultat soo ko jël beneen def ko genre escalier piano ba keroog ngay egg ci sommet bi maanaam ba keroog nga koy jeexal léegi ci ñi nga xam ni ñi ngi ci programme di jàng am na ci ñoo xam ni yàlla daa dogal ñu bind woon ci autoscuola yi mais comme ni ma ko waxee problème italien dañ koy am duñ comprendre dañuy mujj obligé ñu bind waat fii pour gën a comprendre bu ko defee ñooñu buñ jàngee ba pare comme bindoon nañu autoscuola dañuy delluwaat ci auto école bi pour mu yóbbu la ñu dem defi examen am na ñoo xam ne nag binduwuñ ci benn auto école daanaka mën na ma wax ne ñooñu sax ñoo ma gënal ndax doole dañuy am benn programme rek la ñuy topp muy suñu programme bi ñooñu buñ jàngee ba jeexal ñaari option dañ koy am su leen neexee ñu dem motorizzazione civile def examen en tant que candidat libre mooy privatista maanaam demal sa bopp sans que nga jaar ci autoscuola bu leen neexee tamit ñu dem bindu autoscuola pour mu gën a gaaw ci ñoom mais en tout cas luñ ci mën a choisir danañ leen ci taxaw ànd ci ak ñoom bañ ci réussir ko maanaam bu fekkee candidat libre la ñuy def danañ la expliquer pas à pas fi ngay jaar ba mën a def candidat libre boobu bu dee autoscuola nag moom amut da ngay dem rek wax leen war nga bindu ñu jaarale la fi nga xam ni fa nga war a jaar pour def examen léegi boo defee examen théorie yàlla dogal nga jàll li ci des mooy guide yi vraiment ñun jàngalewuñ guide mais am nañ ay vidéo yu ñu def yoo xam ni day ayutaare ki nga xam ne mi ngi def guide xam ngeen ni examen yi léegi nekkutul dawal kese mais boo ñëwee balaa ngaa dawal instructeur bi da lay poser ay questions yooyu nag leeral nañ ko ci ay vidéo
daanaka ñu baree bari amatuñ ci problème gis ngeen vidéo bi prima phase examen de guida mooy vidéo boobu nga xam ne moo concerné ñi nga xam ni dañuy def examen guida